auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon téere bi mooy téere Laxdari. voilà téere bu siiw la nag bu bari ay ngëneel nag mag ñi sax daan ko woowe làq jariñu. voilà kon téere bu mat a fonk la mat a topp. fas yéene ko tàmbali ci bismillah am na suñu borom defal ñu tawfeex ba ñu yeggale ko ci alhamdulillah. bismillahi maa ngi tàmbale téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahiimi yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ca àllaaxira. nee na kon mi ngi tàmbalee téere bi ci turu yàlla moom mi nga xam ne mbindeef ci àddina ñépp la yërëm, waaye bu dee àllaaxira nag ña ko gëmoon te topp ko rekk lay yërëm. wasalla yann dollee teral muy julli allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin te mooy muhammad wa alihi ak i ñoñam muy waa këram wa sahbihi ak i sahaabaam wasallama te musalman. nen yàlla na sunu borom dolli xéewal. waaw buñ ne julli mooy xéewal rek te ak sunu borom yàlla na julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad ak waa këram ak i saxaabaam tey sëlmal ci moom mooy dolli ko jàmm. alhamdu mbooleem cant yi lillaahi ñeen na yàlla rabbil aalamiina yàlla mi borom mbindeef yi. nee na cant yépp nag sunu borom la ñeel, boo ci dàq rek ci yàlla lay dellu. dañuy wax ne xeeti cant yi ñeent la, waaye ñeent yépp boo ko faram fàccee it ci sunu borom rekk lay dellu, yàlla rekk moo ko jagoo. danga sant sax nit ki waaye cant ga ca yàlla lay dellu, ndax suñ boroom moo def la tax nga di ko sant loolu yàlla ko dogal. wasalaatu mu ne julli wasalaamu ak sëlmal ala sayidina yàlla nekk sunu sang muhammadin te mooy muhammad xaatimin nabiyin ka tëj ñu ñu soloo ña wa imaamil mursalina tey njiital yónente. ne kon yàlla na yàlla julli te sëlmal ci sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad koo ki nga xam ne moo mujj ci yonente yi, waaye nag mooy seen imaam ñoom ñëpp nag. waaw moo ci mujj ñëw ci niñ tegalee, waaye nag teew ñoom ñëpp nag moo leen gën nekk seen imaam jiitu leen. kon loolu mooy tarjumaan bi, muy tàmbalee ci turu yàlla julli ci yonente bi sant suñu boroom. dégg nga bu ñëwaatee nag deuxième leçon dana wax ak li ko tax a jóg. mu ne awwaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy wéral ak ngëmam. nee na mukallaf li njëkk a war ci moom gannaaw boo nekkee mukallaf mooy boo mësooree li la njëkk a war, ndax xam nga boo nekkagul mukallaf moom li ngay def mën nga koy def di jullee ak woor ak yooyu yëpp mën nga ko, waaye nag nekkagul lu war ci yow. voilà nekkagul loo xam ne suñu borom daf ko farataal ci yow. waaw teewut nag mën nga koy def comme ni ñuy sante xale muy julli, waaye nekkul lu war ci moom, naafila rekk la. boo demee ba mesure nag day nekk obligatoire ci yow. léegi nag la njëkk a war ci yow mooy nga defar sa ngëm yàlla, mooy nga gëm yàlla gu rafet. waaw wóolu yàlla, dégg nga gëm ay dogalam, gëm yónnente yeeg malaaka yeeg yaa ca aju yépp. loolu mooy li njëkk a war mukallaf. summa maarifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam. gannaaw boo defaree sa ngëm yàlla nag nga jéem a xam sa faratay jëmm. faratay jëmm mooy farata yi nga xam ne kenn ku ne daf laa war, kenn mënu koo defal kenn. lu mel ne julli faratay jëmm la, nga xam àtte yaak la ci aju lépp nga jéem ko xam. lu mel ne koor faratay jëmm la, kenn mënu ko defal kenn, la ca aju ci ay àtte yépp nga jéem koo xam. lu mel ne làpp dana ko wax, dégg nga jàpp, demal nga jàppul ma, xam nga loolu kenn mënu ko, demal nga wooral ma, demal nga jullil ma, déedéet. yooyu moom la ñu woowee faratay jëmm. yooyu la ca aju ci ay àtte lépp nee na war nga koo xam. ka ahkaami salaati mel ni ki àttee julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaami ak koor. waaw lu mel ne àtte yi nga xam ne ñoo aju ci julli, dégg nga war nga koo xam. dégg nga
lan moo ciy farata lan moo ciy sunna lan moo ciy luñ sopp lan moo ciy ngëneel yooyu yëpp war nga koo xam ci julli gi bu dee laab noonu waaw sangu farata jàpp tiim yooyu dana la ko jàngal ci kanam dégg nga yooyu nga war koo xam bu dee koor it noonu dégg nga lan moo koy yàq lan moo ciy farata lan moo ciy sunna kon war naa xam ay farataam kon awaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy defar ngëm ak ngëmam mooy wéral ak ngëmam summa mahrifatu ma topp moo xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam ka ahkaami salaati min ni ko attey julli wa tahaarati ak laab wa siyaami ak koor